xam nga lu la fi indi xam nga lu lay xaar. aha kay buur xam naa li ma indi xam naa tamit lu may xaar xam naa buntu bii su ma ko jéggee dootuma génnaat waaye dama la bëgg a xamal ni li la teree nelaw man maay ku koy dindi. noo tudd sax. man Sherazade laa tudd. buur dama lay yeetal mooy maanaam léeba. livre bii ngeen di gis nag muy les 1001 nuits moom la fi Sherazade bàyyi léeb yii la doon léebal buur ba mu rëccal yeneen jigéen yu waroon topp ci ginnaaw. guddi bu jot da doon tàmbale benn léeb mu fexe ba mu des su ko defee buur bi bëgg xam lan moo ci topp ndax kat buur bi dafa bettoon jabaram bi nga xam ne daf ko bëgg mu fonk ko amul coono bi mu dajul woon ci moom ak benn jaamam mu ne nag su sooba yàlla dootul bàyyiti benn jigéen di wor góor ci la newee nañ ko woowalee xale yi jigéen yi ci dëkk yépp ku ci ne dalay tëddee ba pare daldi lay rey ba yàlla def tuuru Sherazade bi egsi tey nag léeb bi ma leen di léebal ci pale bii ngeen di seen la amee muy benn buur bu fa nekk ñu koy wax njaayeen ak benn xaritam di ministram di ngóor nag ak buur depuis ñu nekk xale ñoo doon ànd ba mu dem ba ñu mag bi ñu magee ñoo takkandoo benn bés jabar bi ñu takkandoowee benn bés jabar yàlla def seen ñaari jabar yi ñoo amandoo benn fan doom ñuy doom yu góor ñu tuddee leen Ousseynou ak Assane moo tax buur ca pale ba ñaari siis la fa teg waa dëkk bi sax am na ñoo xam ne mënuñu ràññee ci ñoom ñaar kan moo ciy buur bi amul dara lu muy def fekk xaritam bii di ngóor xamu ko ngóor tamit amul mu dul def fekk buur xamu ko ci noonu nag moo tax Assane ak Ousseynou bi ñu juddoo dañ leen nekk ñoom ñaar ay seex lañ moo tax ñoom ñaar musuñu tàkkaloo ñoom ñoo foowandoo ñoo jàngandoo ñoo defandoo lépp ba yàlla def ñu nekk ay xale yu góor ñoom nag seen dëkk bi nag dafa nekk dëkk bu naat dëkk bu neex a dëkk am nañu ay or ay diamant ay pétrole mbëy bi di dox loolu moo tax ñoom xale yi kii di Ousseynou ak Assane ku ci ne am na luy nekk téeméeri jaam yu lay toppatoo ci loolu tamit dañoo am ay école spéciale yi nga xam ne yii nasaraan rek lañ leen di jàngal yii nu ñuy xeexee rek lañ leen di jàngal yii di leen jàngal nu ñuy dawalee fas ak sport ñii di leen jàngal nu ñuy féeyee ñu am tamit ay bibliothèque yu bari ba muy nekk juróom-ñaari bibliothèque yooyu tamit dafa am bibliothèque bi nga xam ne affaire nasaraan rek lay nekk bii pour xam-xam rek bii pour jaww bi bii pour mbëy waaye ñu ne leen juróom benn bibliothèque yépp mën ngeen fa dem ba mu des benn bii tànk demoo leen ba am fukki at ak juróom-ñett mënoo leen dugg ci bibliothèque bi ci noonu Ousseynou ak Assane ñoom ñaar dañoo jàpp ne que ñoo bokk benn yaay ñu jàpp que tamit seen rakk yi ñoo bokk benn yaay keneen ki moo leen jur moo tax bi ñu demee ba am fukki at ak juróom kii di Ousseynou di doomu buur mu ñëw mu ne yaayam man de suñu ñaari rakk yi yépp a rafet waaye man de diw moo ma gënal yaay ji nag ci la ko xamalee ne ko li ma lay nettali tey bul ko wax kenn
waaye xamal ne diw sa rakk la yow man maa la jur. Assane doomu ministre bi la muy doomu nguur kii mooy rakkam yow kii nga mën a takk moom it kii rek la mën a takk. Ousseynou ak Assane nag tey bés bu màgg bi egsi na am nañu fukki at ak juróom-ñett ci la seen yaay ak seen papa daldi woowee daldi leen ne loo leen bëgg ñu defaral leen waaye ñoom lu ñu njëkk a wax mooy que dañoo bëgg a dem ca bibliothèque boobu ngeen ne ñu ko tànk amuñu fukki at ak juróom-ñett duñu fa dem balaa ñuy def lenn. ci noonu nag lañu jubalee ca bibliothèque ba ak kontante. bi ñu demee ba egsi ca bibliothèque ba mu nekk bibliothèque bu mag ñu fekk fa gardien bi ci buntu bi ñu daldi koy nuyu daldi ubbi buntu bi dugg ci biir. bi ñu duggee ñu gis fa ay livre yu bari mu nekk bibliothèque bu rafet bu bari ay bagages ci lañu nekkee di feuilleter livre yi fa nekk. ci noonu nag kii di Assane di doomu ngóor di doomu premier ministre bi ni mu doon xoolee livre yi ci étagère bi ci la baaraamam daldi caŋee ci benn affaire mu daldi xool mu gis que benn boîte bu mag la mu daldi xëcc boîte bi mu gis que dafa tëju te dañ ko def kànnaar. ci la waxee Ousseynou gis nga boîte bii tëju de dañ ko kànnaare lii de bëgg naa xam lan moo fi nekk. ci la ko Ousseynou waxee nañu ko ubbi. ci lañu tàmbalee di ubbi boîte bi ñu demee nag ubbi boîte bi ba muy ubbeeku ci lañu déggee kuy fëgg ci buntu bi. ci la Ousseynou newee Assane xaaral ma dem xool kan mooy fëgg ci buntu bi ma ñëw. bi Ousseynou demee Assane daldi ubbi boîte bi mu ko ubbee nag mu gis fa benn livre waaye kat livre bi dafa jékki-jékki rekk mu gis livre bi di tëb di naaw di ko ne taarima mu xool mu gis ne que livre bi ci boppam moo koy ne tarima. ci la jëlee livre bi mu tàmbali di ko liir. Ousseynou bi mu génnee ci biti mu xool foofu yépp gisul kenn mu daldi laaj gardien bi kan moo doon fëgg kooku ne ko man de gisuma kenn moom it ci la duggaatee ci biir. bi mu ñëwee mu fekk Assane sëgg ci livre bi di liir. ci la newee Assane livre bi nga yore fan nga ko jëlee ak li ngay liir lan la waaye Assane tontuwu ko. Ousseynou waxaat ko ñetti yoon laaj bi Assane tontuwu ko. mu ne ko Assane bàyyil caaxaan bàyyil foo xamal ne tey màgg nañu te fii ak weer dañoo war a takk jabar ndax kat tey am nañu fukki at ak juróom-ñett. moom nag li muy wax yépp Assane mu ngi sëgg ci livre bi di liir tontuwu ko. mu ne Assane wuyuma fii man foowatuma wax ma lan moo nekk ci livre bi walla danga bëgg man ma ñëw jël ko. fi muy waxee loolu foofu la jékki-jékkee dégg Assane di ree muy ree di yuuxu ba nga xam ne moom ci boppam dafa tiit parce que musul dégg ay ree yu fooree noonu. Assane nekk di ree ba chaise bi mu toogoon daldi daanu mu daldi xalangu waaye loolu yépp mu ngi téye livre bi. mu nekk di xalangu ci suuf si téye livre bi Ousseynou daldi jaaxle ne ko Assane lu xew waaye Assane tontuwu ko. Assane di ree ba mu jóg mu toogaat ci chaise bi mu jógaat taxaw di ree ba muy xëxët mu téye biiram.
foofu mu ngi ree bay jël loxoom di ko dóor ci taabal bi waaye ni mu doon reewee mu jékki-jékki dégg luy ne cur mu xool mu gis nekk Assane dafa nekk di ree ba saw ci tubéyam. Ousseynou daal di koy ne Assane lii nag nekkatul ay fo nekkatoo xale bàyyil caaxaan bi wax ma lan ngay ree waaye Assane tontuwu ko. fi muy waxee noonu tamit mu daal di déggaat ku fëgg buntu bi. Ousseynou daal di ne exil kenn faalewu ko moom it boobu mer na mu daal di jubal dem ca buntu ba. bi mu demee tamit mu xool gisul kenn mu daal di duggaat ci biir. waaye bi mu ñëwee mu gis ka Assane mu ngi toog mu xool tubéy bi ndax daf ko gisoon ne dafa reetaanoon ba mu saw ci tubéyam waaye tubéy bi mu ngi wow. mu ne waa man kii day caaxaan walla dafa summi tubéyam walla mu soy beneen tubéy. fu muy waxee loolu ba muy ne Assane di ko bëgg a laaj rekk mu dégg Assane di jooy te moom seen dund musul gis Assane fu mu jooyee. Assane di yuuxu mu téye bopp bi benn loxo bi mu ngi téye livre bi di liir beneen loxo bi mu ngi téye bopp bi mu jël loxo yi di ko dóor ci miir bi. Assane di jooy ba taabal bi yépp tooy xepp. Ousseynou daal di jaaxle ne ko Assane tontu ma bàyyil li ngay def baaxul yaa ngi may tiital. Assane faalewu ko muy jooy. Ousseynou fu muy waxee loolu mu gis ne que foofu tooy xepp mel ni ku jël paanu ndox sotti ko fa. Ousseynou ne ko Assane léegi nag yaa ngi bëgg a ëppal wax ma lu xew léegi jox ma livre bi. fu muy waxee loolu mu déggaat koy fëgg. Ousseynou ne exil depuis sànq yaa ngi fëgg exil waay kenn faalewu ko. exil kenn faalewu ko moom nag ak mer bi mu mer ak jaaxle bi mu jaaxle mu gaawantu dem jubale ci buntu bi. bi mu demee ba ci buntu bi tamit mu ubbi gisul kenn mu ñëw ba ci gardien bi mu ne ko yow yaa nekk di foow ak man. kooku ne ko man kay fi ma toog laa toog. mu ne ko yow yaay nekk di fëgg ci buntu bi mu ne ko man kay fëgguma. mu wax gardien bi ne ko du moom mu daal di duggaat ci biir bibliothèque bi. waaye bi mu ñëwee mu daal di fekk Assane taxaw ci étagère bi di xool ay livre. Ousseynou daal di koy ne Assane yow ana livre bi nga yore woon. Assane ne ko ban livre. mu ne ko livre bi nga yore woon léegi di liir bi nga xawma fan nga ko jëlee nga jékki-jékki di ree jékki-jékki di jooy ba nga defi sa cinéma. mu ne ko man kañ laa fi ree bay jooy. non da nga juum. mu ne ko nga jooy fi léegi-léegi ba fii yëpp tooy xepp ba mel ni paanu ndox. Assane ne ko non bu doon loolu kay nga gis mu tooy. mu ne ko da nga dem sa ba saw sa tubéy. mu ne ko saw man sama tubéy man nan laa fi indee tubéy léegi-léegi ma ñëw ma summi. mu ne parce que buntu bi wóor na ma ne yow gardien bi yéen a ma piégé pour bëgg ma rek def kii xam naa da nga indi beneen yére pour bëgg ma dof lox. waaw wax ma livre bi lan lañ ci bind sax parce que gis naa ko da nga ci concentré wu. Assane ne ko man xawma li ngay wax. Ousseynou wax ba sonn. Assane ne ko xamul lu muy wax. ci la Ousseynou meree nag mu ne ko ñu dem kër ga. ci la ñu delloo kër ga ndax kat nañ leen war a préparer benn fête bu mag tey seen bésu anniversaire la. Ousseynou daal di ne Assane man maa ngi dem sangu ji préparer après yow it préparer ñu daal di dem. Ousseynou nag fi muy sangoo mu nekk di xalaat li xewoon ca bibliothèque bi. mu xalaat mu ne man Assane mi maak moom ñu mel ni ñoo bokk ndey ak baay moom dékku na gaynde ndax man lu tax musuma nëbb dara tey mu ma koy nëbb. ndeysaan li ñuy wax rekk nit moom it xelam daal di ñaaw. mu ne léegi am nañu fukki at ak juróom-ñett dafa mu bëgg nëbb dara xam naa dafa am lu nga xam ne daf ko liir ci livre bi mu nekk lu am solo te bëggul ma xam ko. ci noonu la gaawantoo génn ci duus si sol ay yéreem daal di jubali néegu Assane. bi mu egsee mu dugg ci néeg bi mu xool mu gis ne que Assane mu ngi ci biir duus bi di sangu. noonu la fa la xëy duus bi mu daal di dugg ci duus bi
Assane bi mu ko gisee mu daldi tiit ndax musul gis Ousseynou mer. Ousseynou daldi koy ne Assane yow de tey bett nga ma. xalaatoon naa ko nit bu ne mën na ma def dara lu bon waaye musuma woon xalaat tekk ci yow lay jóge. Assane ne ko looy wax ni mu ne ko tey dama lay wax dara xamal ne maak yow bokkuñu ndey ak baay te doomu baadoola rek lay nekk ndax man may doomu buur. xam naa ne que danga ma bëggoo wor ndax livre boobu nga yore woon wóor na ma ne que am na loo ci jàng te bëggoo ma xam ko te tamit lu ma ci gën a metti danga ko denc ndax bi ma ñëwee gisaatuma ko. Assane ne ko man ba tey xawma li ngay wax. Ousseynou ne ko jarul ngay dof-doflu xamal ni ki bés tey bëggatuma la gis sama bët te bëgg naa sama pale bii tey nga génn fi. bi Ousseynou waxee loolu daldi fël buntu génn dem yoonam. Assane jaaxle loolu mu ne man Ousseynou mii nga xam ne man mus naa damm sama tànk moom mu damm tànkam ndax dafa nekk moom du nangu man may am métit moom du ko am. maak moom dañoo mel ni cere ak soow lépp lu ko naqari moo ma naqari man pour man sa dama doon ne man la gën a bëgg ci ko boppam. lu tax mu may wax lii moom it ndeysaan mu jékki-jékki xolam jeex ci kii lim ko wax lii mu daldi dem ci néegam jël benn saaku mu ngi fa yoroon ay or mu duggal ko ci saaku bi jaaree ci fenêtre bi yéeg ci fasam daldi jubal ci àll bi. moom nag bi mu jubalee àll bi ba dem bi mu demee ba génn dëkk bi Ousseynou fu mu toogee dafa mel ni dafa am lu ñu muuroon ci bopp bi ñu daldi koy dindi. moom mu ne waaw kii li mu def li ndax moo ko tey ndax kat nit mënul saw ci tubéyam nga dem ubbi buntu ñëwaat nga fekk ko mu dindi tubéy bi te tamit jooy yi mu jooyoon ba foofu tooy xepp jooy ay rongo kese mënul mel noonu. kii xam naa li muy def nii ak li mu wax nii tayu ko. ci la Ousseynou dawee jubali ca néegu Assane mu daldi fëlal buntu bi dugg ci biir daldi koy ne Assane baal ma ak. waaye ndeysaan bi mu duggee ba mu xool ci néeg bi yépp gisul kenn ba yàlla def bëtam daldi tegu ci fenêtre bi. mu jubal ci fenêtre bi daldi xool mu gis ne ka fasu Assane nekku fa. ci la xamee ne ka ndeke Assane dem na. noonu nag mu daldi yuuxu ba pale bi seen yaay liggéeykat yi daal ñépp ñu daldi ñëw. ñu ne ko Ousseynou lu xew mu ne Assane dem na. bi mu waxee loolu mu ne nag jaami luy mot 100 junni jaam daawu leen léegi ngeen dem xooli fan la nekk. mu woo tamit ay soldat luy mot 100 junni soldat mu ne dem leen léegi ngeen wëri ko fu mu mënta nekk. dem leen indil ma sama seex sama xarit fu mu mënta nekk dem leen ngeen indi ko man moom bu ma ko gisul damay dee. Assane nag ndeysaan ak xol bu jeex war na ci fasam xoolul sa fi muy dem. fas bi dugg na ci àll bi daldi jubal. moom mu ngi dem di dem ba yàlla def guddi jot mu daldi seen benn dëkk. mu daldi ñëw xool dëkk bi mu gis ne que dëkk bu ndaw la mu ne fii de dinaa fi fanaan ba suba xam naa ne que fii mënuma fi dund. ci la gisee benn màgget mu wax ko dafa bëgg fanaan kooku dalal ko këram mu fanaan fa ba ëllëg jot mu waraat ci fasam daldi teguwaat ci yoon bi. moom nag muy def noonu di romb ay dëkk ndax dëkk bu mu dem dina am lu nga xam ne lu ko fa manqué ndax kat dund bi mu doon dund dafa amoon luy mot 100 jaam koy toppatoo lépp lu ko bëggoon da koy am doo lu ko woon gis ci dëkk yooyu. ci noonu nag benn bés ni mu jubalee ci àll bi fekk weer jàll na moo fasam ñuy dem
ñu jékki-jékki benn gaynde daal di koy dogal. Fas bi di daw di daw ba benn waxtu fas bi dugg ci benn yoon boobu nag benn genre rukku la bu ndaw moom muy bëgg a delloo fas bi ci ginnaaw waaye mu ngi seen gaynde bi. ci la fas bi dubbalee ci yoon bi di dem. Fas bi di daw yoon bi di gën a sew muy gën a lëndëm. Tiit na waaye foofu mënul dellu ginnaaw. mu ne léegi kay naa jubal rekk ba yàlla li mu def rekk baax na. fi fas bi di jubalee noonu mu jékki-jékki rekk mu seen benn àll bu rëy. àll bu naat, garab yu rafet yu meññ, fleur yu rafet. mu daldi jaaxle. mu ne man musuma xam ne ka àll mën na naatee nii ak ay fleur mën na rafetee nii. mu daldi dugg ci àll boobu. bi mu duggee xetu fleur yi ak garab yi rafet yu ñu rafet mu daldi koy jaaxal loolu. foofu kat mu dugg ngelaw bu neex bi ko doon ëpp ak picc yu rafetaay bi fa nekk mu daldi ko jaaxal loolu mu nekk di ko xool. fi muy xoolee noonu rekk ba yàlla def bëtam tegu ci benn dëkk boobu moom bi mu ko gisee mu daldi waaru. ndax kat musul xam nekk lu rafet mën na rafet ba egsi foofu. ñoom kat seen dëkk bu naat la waaye dëkk bi mu seen moo gën a rafet seen dëkk luy mot junni yoon. mu seen ay gratte-ciel, mu seen ay kër yi nga xam ne buntu yi ay jamaaki or lañ ci def. mu daldi daw jubali ci dëkk bi. mu nekk di xool boutique yi, façon yére yi ñuy jaay. waa dëkk bi nit ñi ni ñuy solo ni ñu rafetee. lu mu fa gis li mu jaaxal ko loolu musul woon nekk xam nekk lu rafet ak lu luxe dina mësa mel noonu. ci la nekkee di xool dëkk bi di xool waa dëkk bi mu kontaan loolu. waaye ni mu doon doxee noonu di xool ak fasam rek ba yàlla def bëtam tegu ci benn miir bu mag a mag. mu seen ci miir bi mel ni ay lal wër miir bi yépp. mu daldi jaaxle loolu. mu ne xaaral ma dem ma jege ma xool miir bii lan lay doon. wóor na ma ne ko buuru dëkk bi moo fi dëkk. bi mu demee ba jege mu gis nekkete lal yooyu gardien yi ñooy tëdd ci lal am seen taabal bi nga xam ne dañ fay am lu ñu lekk ak lu ñu naan. ñu am fa ventilo bu leen di ëpp. ñu am parasol bu leen tiim ndax naaj bi walla bu tawee. ba pare ventilo bi di leen woyal. bu demee ba nga xam ne am na lu jege lal bi day sone. bi mu ñëwee ba jege benn gardien ci la lalam sone kooku daldi jóg. ne ko dalalal jàmm gan. lan nga bëgg? mu ne ko man kay xawma fi dara. mu ne ko buntu kër gi mu ngi nii jaareel nii nga dugg ci biir kër gi. moom boobu tiit na xamul lu muy def. mu ne gardien bi moo ma wax naa dugg xaaral ma dem ma xool. bi mu demee ba egsi ci buntu kër gi mu gis muy buntu bu mag. buntu bi ñu ngi ko décoré ak or ak diamant. mu nekk buntu bu rafet. mu daldi ubbi tuuti mu yërndu ci biir. waaye li mu gis ci biir dafa tiit ndax rafet bi mu rafet kër gi ci biir. mu seen fa jardin bu mag. bâtiment bi ñu ngi ko tabax bi nga xam ne que musul xalaat ne que dara mën na rafetee noonu. ci noonu nag mu daldi tiit. mu ne man xaaral ma génn. xam naa ne que buur bi moo fi dëkk. fi muy waxee loolu rekk mu seen benn xale bu góor tëdd. ay jaam tiim ko ñii di ko woyal di ko ëpp. mu ne buur bi de mu ngi nii. xaaral ma daw léegi génn balaa mu may gis. fi muy waxee loolu rekk mu dégg ku koy woo.
ndekete xale bu góor boobu mu seen jaam yi di toppatoo moo nekk di ko woo. kooku di ko ne ay gan exil amul dara looy ragal, ay waaye am nañu gan. bi mu déggee loolu mu daldi taxawaat, waaye mu jaaxal ko xale bu góor bi mu ngi daw jëm ci Simon. boobu tiit na, xamul ndax day dellu ci ginnaaw walla day taxaw. ci la taxawee mu gis ko xale bu góor bi nekk xale bu góor bu rafet, boo ko gisee dangay defe ne sa jigéen la. kooku daldi daw ñëw téye ko teg ko ci dënnam, daldi jubal ci tànkam yi, fóon tànkam yi. boobu fekk moom mu ngi sonn, ñaari yére rekk la indi woon. yéreem yee ngi froissé, tànkam yaa ngi futtu. xale bu góor bi ci la fëggee ay loxoom, luy mot téeméeri jaam daldi ñëw yore ay siwo yu am ndox. ñu jël tànkam yi duggal ko ci ndox mi. xale bu góor boobu ci boppam moo nekk di raxas tànkam yi. loolu jaaxal ko loolu. waa Assane bii nag dëkk bi mu ñëw ak nit yi mu gis ak nit kii kéemtaane mu gis. Assane nag bi mu eggee ci dëkk bi ba dugg ci kër gi ba ñu teeru ko comme ni ñuy teeroo buur, ba xale bu góor bii sukk ci suufu tànkam raxasal ko ba mu set, daldi koy xool muuñ, tàllal ko loxo ne ko egsil ci biir. ci noonu la Assane jógee daldi téye loxo xale bu góor bi, ñuy dox di dox ba egg ci biir. bi mu eggee mu gis ci biir ay meuble yu rafet, décoration bu rafet. tappi yi sa dañoo nooy ba nga xam ne boo ciy dox day mel ni dangay noox ci biir. waaye lu ko ci gën a jaaxal mooy xet bu neex bi ko doon xeeñ. musul woon ne xalaat que parfum walla cuuraay xetam mën na ne xeenoo. ci noonu lañu nekkee di dox ba ñu romb benn couloir, ñu daldi jëm ci benn buntu bu mag a mag. buntu bi nag ñi ngi ko décoré or ci kaw ba ci suuf. même fi ñuy ubbee buntu bi sa ab jamaa lañ ko defee. ci la xale bu góor bi daldi ubbi buntu bi, daldi tàllal Assane loxo ne ko boo bëggee sangu mun nga sangu. Assane bi mu xippee bëtam ba gis foofu dafa waaru ba mënul wax. fi muy bëggee laajte ci la ko xale bu góor bi newee, sa càmmoñ géej bee fi nekk, sa ndeyjoor dex bi la. li ngay gis ni yépp nag ay duus la, mën nga dugg ci bu la neex. waaye tamit boo xoolee ci kanam am nañ fa luy mot 20 piscine ak 10 jacuzzi. Assane gën a waaruwaat daldi koy ne man duus rekk baax na. ci la jubalee ci duus bi mu njëkk a jot, mu daldi koy ubbi. waaye bi mu duggee tamit mu daldi waaru ci duus bi rafet bu mu rafet. même baignoire yi sax ak or lañ ko defee. waaye lu ko ci gën a neex mooy set ak xeeñ bu neex bi duus bi doon xeeñ. ci la Assane sangoo ba set daldi génn. bi mu génnee tamit mu fekk xale bu góor bi ci buntu bi
taxaw di ko xaar. kooku ci la muuñee daldi téyaat ci loxoom daldi ànd ak moom ba ñu gisaat beneen buntu. boobu tamit bim ko ubbee mu mel ni ab benn saal bu mag la waaye luy mot juróom fukki armoire ñu ngi fa. ci la ko xale bu góor bi newee armoire yi bépp yére boo soxla bu mënta nekk ci àdduna bi mu ngi fi. xoolal yére bu la neex xamal ne que lii niki bés tey yaa ko moom. ci la Assane jubalee dem ci armoire bi ko gën a jege mu daldi koy ubbi duggal loxoom jël yére bu mu njëkk a daj daldi koy sol. bi mu soloo ba pare tamit bi mu génnee foofu mu fekkaat xale bu góor bi ci buntu bi di ko xaar daldi ko tamit yóbbaat ci salle à manger bi. ci lañu añee ñu añ lekk yu neex yu saf, fruits yu frais yu neex, jus yi. moom bi mu juddoo ba muy màgg musul lekk lu neexee noonu te toogoon na luy nekk weer lekkul lekk bu baax. bi ñu paree ci la ko xale bu góor bi newee xaaral ma yóbbu la ci suñu salle de spectacle bi ñu demee foofu tamit mu nekk salle bu mag ñu defal ko fa ay spectacle théâtral ay woykat ñoom waaye même woykat yi dañuy nekk woykat yi nga xam ne mën nañu imiter bépp woykat bu mën a nekk ci àdduna bi te dañuy mémoriser woykatu àdduna yëpp. même instrument yi ñuy utiliser automatique la ñuy nekk. foofu ñu toppatoo ko mu reetaan waxtaan foo ree mu fàtte bépp coono bu mën a nekk ci àdduna bi. noonu lañu nekkee ba guddi jot. bi guddi jotee tamit xale bu góor bi daldi koy ne ñëwal ma wan la fi néeg yi nekk. ci la kooku jàppaatee ci loxoom daldi koy yóbbu fu amaat benn buntu bu mag. bi ñu ko ubbee tamit ñu daldi gis ay néeg yu bari. foofu Assane daf ko ne bàyyi rekk ma dugg ci néeg bu jiitu bi. Assane bi mu duggee tamit mu nekk néeg bu yaatu, lal bu rafet, darab yu liis, mbàjj yu nooy, matelas bu nooy nepp. ci la summeekoo daldi sol pijamaawam tëdd ci lal bi. ci saasi mu daldi nelaw. waaye Assane bi mu nelawee ba ay 3 heures du matin jot ci la yeewu. bi mu yeewoo mu nekk di xalaat. mu ne man est-ce que gaynde bi lekkuma. man ñii defe naa ne seen dëkk bi warul nekk ci àdduna. fi muy xalaatee loolu ci la déggee ci buntu néegam benn bruit. mu daldi taal veilleuse bi xool ci suufu buntu bi mu mel ni am lum fay seen. boobu nag mu tàmbalee tiit. mu ne xamoon naa ne ka ñii toppatoo biñ ma toppatoo ak lu neex lu ma fi gis munul nekk neen. ci la jógee mu nekk di yoot
ba mu egg ci buntu bi mu daldi gaawantu ubbi buntu bi waaye dafa waaru ci lu mu gis xale bu góor bi la gisaat mu taxaw ci buntu bi Assane daldi koy ne loo fiy def xanaa tëddiwoo xale bu góor bi daldi muuñ xool ci suuf Assane bi mu xoolee ci suuf gis fa matelas ndekete xale bu góor bi ci buntu néeg bi la tëddoon di ko surveiller ci la Assane téyee ci loxo xale bu góor bi mu duggal ko ci biir néeg bi mu ne ko na toog ci lal bi xale bu góor bi ne ko bàyyil ma toog ci suuf Assane ne ko déedéet ci noonu la toogee ci lal bi Assane ne ko léegi nag dama bëgg nga wax ma dëgg xale bu góor bi daldi koy ne lan nga bëgg xam Assane ne ko balaa lépp dama bëgg xam noo tudd xale bu góor bi daldi muuñ ne ko man Ousseynou laa tudd bi mu waxee loolu Assane waaru fitam tëf ba mënatul wax xale bu góor bi daldi koy geesu ne ko lu xew ci la Assane nooyi waatee daldi koy ne Ousseynou sama seex la ci la xale bu góor bi muuñee daldi koy ne bon de niki tey am nga beneen seex Assane ci waaru bi mu waaru ci la ko newee man dama bëgg xam lu tax nga may toppatoowee nii ndax kat gis naa ay nit ñu baax waaye yéen li ngeen nekk di ma defal nii musuma ko gis ci la ko xale bu góor bi nettalee ni mu ne ko luy ma téeméeri at ci ginnaaw dafa am benn buur ak frère am nekkoon ci benn dëkk buur bi nag dafa baax moom bi seen papa gaañoo ba jox ko mu wuuru buur gi mu xam ne que frère am ci ginnaawam lay topp mu daldi jël dëkk bi xar ko ñaari xar mu ne frère bi jël ci benn man ma jël benn ku ci ne jiite ci noonu frère bi jël benn parti moom mu jël beneen parti waaye moom yàlla def foofu ak ñetti at parti bi buur bi jëloon mu nekk di taw mu naat waa dëkk bi meññ dëkk bi développé au contraire parti frère bi foofu du taw meññul dëkk bi naatul nit ñi di gën a pauvre nit ñi di gën a sonn frère bu ndaw bi nag ci noonu mu tàmbalee di ñee mag ji waaye foofu quelque temps mag bi daldi am doom bu jigéen moom mu daldi am doom bu góor ci la xalaatee nag mu ne xam naa suñu doom yi bu ñu demee ba mag ba sama doom bu góor bi takk doomu buur bu sama doom bi dina jëlaat lépp bon amatul problème waaye année yi di dem kële dëkk mu ngi gën a naat fu mu amoon téeméeri soldat am na fi ay 10 000 soldats moom fu mu amoon téeméeri soldat léegi ay 10 la jaamam yi di gën a wàññeeku dëkkam bi di gën a suux ba yàlla def seen doom yi am fukki at ak juróom-ñett ci la woowee doomam bu góor bi nag mu ne ko demal nga ñaan doomu diw mooy doomu frère bi doomam bi mu demee ba wax ko doomu buur bi mooy doomu frère am bi ñu am lu leen bett ndax xale bu jigéen bi dafa ne moom bëggagul sëy te bëggu ko bi mu waxee loolu nag ba xale bu góor bi ñëw wax ko papa ji am lu ko metti loolu
yaakaaram tamit daal di tas parce que xam na que doomam bi bu takkoon doomu frère am bi dina ci profiter bu baax ci nag la meree mu daal di woolu benn féticheur bu bon mu ne ko dama bëgg nga reyal ma sama frère bi dinaa fexe ba nga takk doom bi soo ko takkee tamit dëkkam bi alal bi fa nekk dinaa ko xaaj ñaar nga jël moitié bi mook féticheur bi ñu daal di tëral seen plan mu ñëw dal kër buur bi mooy frère bu mag bi bi mu fa dalee kooku nit ku baax la kooku dalal féticheur bi teeru ko teral ko defal ko yépp féticheur bi nag daal di ñëw ne buur bi man de dama indaale ab ndox waaye ndox mi ndox bu magique la gis naa ko yow ni nga ma toppatoowee ni nga baaxee dama lay may ndox mi buur bi daal di jël ndox mi mu ne ko mën nga ci naan buur bi daal di naan ndox mi waaye buur bi mu naanee ndox mi ba guddi jot rek daa fu mu toogoon di waxtaan ak ay nitam fa la daanu ndekete poison la ñu def ci ndox mi bi buur bi daanoo nag mu ngi nooyi féticheur bi xam na ne que quelques heures moo ko dese ci la ñëwee mu ne doom bi kii de xam naa lu ko dal am nañu suñu dëkk benn magicien bu mag bi fa nekk waaye kooku pour mu faj ko il faut mu am benn lien parental wala sanguin bu ànd ak man pour ñu mën a def li nga xam ne moo koy faj doom bu jigéen bu buur bi ne man kay loolu damay nangu man kay lépp luy faj sama papa su fekkoon sa damay dox ci àll pendant 1 an jaral na ma ko man sama papa na wër rek ci le féticheur bi newee xale bu jigéen bi na jël ay bagages am ñu daal di ànd ñoom ñaar nag bi ñu demee quelques heures après ci le buur bi daal di gaañ bi mu gaañoo frère bi daal di woo waa dëkk bi ne leen kii de gaañu na doomam bu jigéen bi mu gisee choc boobu ci la dawee ne moom mënatul nekk ci dëkk bi léegi bon sama doom mooy jiite dëkk bi waa dëkk bi moom ñoom xamuñu ci dara te loolu duñ ko xalaat puisque frère am la ñoom ñoo bokk ndey ak baay duñu xalaat ne que dina ko def loolu ñoom it ñu nangu doomu buur bi nag ak féticheur bi ñu ngi ànd ñuy dox ci àll bi luy mot 3 mois ba yàlla def ñu egg ci benn kër bi nga xam ne ci àll bi benn kër bu reculé kër gi nag soo ko gisee ci ginnaaw day mel ni kër gu màgget la bu nga xam ne miir dafa mel ni lu daanu waaye soo duggee ci biir kër bu luxe la lépp mu ngi ci biir bi ñu demee ba egg nag ci la ko féticheur bi ñëwee man dama lay takk te fu mu toll nii mënatoo dellu sa dëkk te boo newee dangay bañ man dinaa la def li nga xam ne force dangay nangu te bu boobaa lépp lu ma la wax danga koy def yow nag yaay xool te soo ko deful tamit dinaa rey sa papa xale bu jigéen moom xamul ne papa ji dee na mu ne ko man est-ce que sam papa dina sauvé wu mu ne ko waaw man maa defoon sa papa loolu yow soo nangoo ma takk la sa papa dina sauvé wu fi muy waxee loolu féticheur bi nag moom dafa yore benn doom bu góor bu am 10 ans kooku nekkoon di foofu ci cour bi balaa xale bu jigéen bi di ko tontu rek mu dégg doom bi yuuxu mu daw génn ci biti xale bu jigéen bi daal di koy topp bi ñu génnee ci biti ñu daal di gis xale bu góor bi tëdd te tànkam yi di yuuxu mu ne papa jaan màtt na ma papa ji daal di tiit mu daal di xool moom puisque boroom xam-xam la mu xam ban façon jaan moo màtt doom bi ak ban façon dangar moo nekk ci moom mu def lu muy def tamit mu gis fan la ñu mën a fajee doom bi
waaye fi ñuy fajee doom bi ñaari solution rek la am. fi nga xam ne day dox normal il faut mu dox 1 mois pour egg foofu, wala fi nga xam ne 3 mois lay dox waaye yoon boobu dafa am ay gaynde, ay xottu butel, ay lu ne, yoon bu dangereux la pour mu egg foofu, raccourci boobu. léegi mu nekk di jooy, mu wax ko xale bu jigéen bi mu ko waxee xale bu jigéen bi, balaa muy pare xale bu jigéen bi daal di dagg yéreem takku ko ci tànk xale bi rek fopp xale bi ne ko wax ma fan la yoon bu gaaw bi nekk. xale bu jigéen boobu fàtte na sax sol ay dàllam, ci la tegee xale bu góor bi ci mbaggam dugg ci yoon boobu di daw. féticheur bi di daw topp ci ginnaaw. xale bu jigéen bi di daw, ñu dem ba benn instant fi nga xam ne ay xottu butéel moo fa nekk, moom fàtte na sol ay dàllam ndax yàkkamte mu yàgg, tànkam yi di nàcc, waaye xale bu jigéen mu ngi daw. mu ngi téye xale bi teg ko ci mbaggam muy daw. fi nga xam ne dañuy jékki-jékki gis ay jaan, lu ne façon danger bu ne ñu gis ko fa, lu tiitlu lu ne. day ñëw xëy téyaat xale bi. ñoom foofu 3 fan lañu waroon def pour egg fa, 1 fan lañu def. xale bu jigéen bi lekkul naanu deful dara, bi mu eggee tànk yi dafa daggatoo ba nga xam ne que doo xàmme sa lii ay tànk la ndax dareet ak nu mu doon dawee ak yàkkamte bu mu yàkkamte. ñu egg foofu bi ñu fa eggee kooku daal di jëx xale bi dara mu naan ko, daal dangar bi daal di dem. féticheur bi nag bi mu gisee loolu moom it mu xoolaat bu baax li mu def. bi ñu demee ba ñibbi kër ga nag ci la waxee xale bu jigéen bi li xew yépp ak ñoom coup bi ñu defoon monté moo frère papa ji ak kooku lim ko dig. mu ne waaye man léegi gis naa que ndekete yow nit ku baax nga, yéenewuma la lu bon, bon léegi soo bëggee dellul seen dëkk. xale bu jigéen bi ne ko ana sama papa, mu ne ko sa papa kay dee na. bi mu ko waxee loolu mu am lu ko metti, mu ne ko man bugguma dellu dëkk ba, te sama doomu nijaay mu ngi jiite dëkk bi, bugguma di dem di xeex ak moom. ci la féticheur bi la ko newee man dinaa la dimbali parce que sa nijaay diggoon na ma moitié alal ci dëkk bi, bés bu ma ko joxee man ci sama bopp maa lay utal dëkk bi nga xam ne foofu ngay dëkk nga jiite ko. léegi féticheur bi nag moom boroom xam-xam la, alal bu bari la amoon parce que àdduna bi ñëpp buur yi soxla woon dara def dara yu moom lañ doon wax alal bu bari la am. pendant 1 an mu nekk di def recherche, mu fexe ba xam dëkk bu gën a placé ci àdduna bi. dëkk boobu par guddi rek lay taw, dëkk boobu climat bi du sedd du tàng, dëkk boobu façon fleur yi muy am amul fenn, façon garab yi muy am amul dara fenn. mu fexe ba fi mu gis garab bu rafet buy meññ wala fleur bu rafet ki mu yem ñu jiw ko ci dëkk bi. recherche am yi mu doon def mu fexe ba architecture kër yu rafet kii yu rafet noonu nag la ñu defaree seen dëkk boobu. ci nag bi mu ko defaree luy mot 10 at ci la jëlee doomu buur boobu mu yóbbu ko ci dëkk bi mu ne ko jiite ko. waaye dëkk bi lu ma lay ñaan yow mbaax moo la sobe, fexeel ba mbaax sobe dëkk bi. xale bu góor ci noonu nag lañu di def ay recherche ci àdduna bi, fépp fu ñu gisee nit ku baax ñu jël ko yóbbu ko ci dëkk bi, ba dëkk bi ñu baax rek ñoo fa nekk. mu ne ko moom mooy suñu dëkk bi. mu ne ko ñun même boutique boo demee booy jënd da ngay jël yëre nga joxe li nga am, amul prix parce que nit ñëpp yemuñu. dina am ki nga xam ne 5000 la mën a fay, am ku mën a fay 200, am ku mën a fay 50 000. léegi
nit ki day ñëw rek jël, amul waxaale amul dara. Soo amee 200 nga bàyyi amul problème. mu ne jaam yi nga fii gis di liggéey ñaari waxtu rek la ñuy liggéey. ku ci ne këram am na ku koy liggéeyal, ku koy maase, ku koy toppatoo. mu ne noonu day wër, coono amu fi. bi mu nettalee loolu Assane ci la comprendre. mu ne ko moo tax kay yow nga baax. ci la ñu nekkee nag di reetaan di tooñante. Assane xelam daal di dal tuuti. waaye Assane ne ko man nag am na tamit lu ma jaaxal. mais yow lu tax sa kër bi gën a rafet yeneen kër yi? xale bu góor bi daal di koy nettaliwaat lii. mu ne ko man bi may am fukki at benn jour ni ñu doon doxantoo ak maag samay xarit di foo ñu jékki-jékki gis benn paax mu yuuxu woy mu ngi tàkk woy mu ngi tàkk woy mu ngi tàkk. nee na ñun suñu dëkk bi mbaax la ñu xam. waa dëkk bi ñëpp daw ji indi ndox ñii indi suuf ñëpp bàyyi seen kër yi kenn desul. léegi paa bi jékki-jékki ne sama doom mu ngi lakk, sama doom mu ngi lakk. ñu xool kër gi lakk-lakk bi mu ngi bëri foofu doo gis dara fi rek ngay gis. nee na nit ñi di gaawandu di indi ay siwo, ñii di indi ay suuf di sotti. nee na bi mu waxee sama doom rek ma daw ma ne paa bi ma ñëw ba ci moom. ma ne ko sa doom fan la nekk? mu ne sama doom mu ngi ci biir. rek nee na moom mu daw jubali ci kër ga rek bëgg a traverser feu bi. nee na fu mu demee bay dugg ba tànkam fi mu duggee ci feu yi rek la ko paa bi xëccee. bi ko kooku xëccee ne ko yow laa doon wër. mu ne ko luy loolu? mu ne nit ñi fay leen lii ba pare. biñ ko fayee ba pare ci la ko paa bi newee man xanaa xamul man maay féticheur bi indi seen buur bi fii. moom nag daf ma newoon ci dëkk bi naa sélectionné nit bu fi gën a baax ma jox ko kër bu fi gën a rafet pour mu mën ko may doomam. mu ne moo tax man buur bi jox ma kër gi, man sama kër ci boppam moo gën sa rafet këru buur bi, moo tax ma am li ma am. ci noonu nag lañu nekkee di waxtaan di foo di ree ba guddi bi jeex, bërsëg jot. bi bërsëg jotee ndékki bi tamit comme ni mu doon mel. Assane bés bu jàll mu gën a neex bés bu mu jàlloon ba yàlla def mu def fa weer. bi weer bi jotee nag mu tàmbali nag di an yewu tuuti. ci la laajee Ousseynou bii nga xam ne moom la fekk ci dëkk bi. mu ne ko tey dama bëgg def leneen. Ousseynou ne ko ñun xam naa ne ci dëkk bi visité nga lépp, waaye ci suñu dëkk bi am na beneen partie bi nga xam ne ci ginnaaw la nekk, boobu xam naa waroo fa dem. nee na foofu tamit côté bu rafet la. ci la Assane demee ci géttu fas yi yéeg ci benn fas jubal ci yoon bi ko Ousseynou xaritam daal di wax. nu muy dawee noonu muy gis dëkk bi muy gën a rafet, am yu nga xam ne yu bari yu mu gisul woon mu koy gis ba yàlla def mu seen dëkk bi ko xaritam bi wax. bi mu gisee foofu tamit mu gën a rafet ñoom dëkk bi ñu nekk. waaye ni muy xoolee noonu mu daldi seen benn immeuble boobu décoration bi uteeg yeneen immeuble yi. ni mu nekkee di ko xool noonu ba mu seen benn xale bu jigéen ci kaw immeuble bi. mu xool, waaye bi mu gisee xale bu jigéen bi fitam bi tàmbalee di tëb ndax tiit bi mu tiit.
mu gis xale bu jigéen mi nekk ku rafet, bët yaa ngi dijji weex tàll, karaw gaa ngi gudd ñuul kukk liis, yaram baa ngi liis set wecci ba mel ni seetu. bi kooku reetaanee ba mu seen bëñ yi ba gis gémmiñ gi ak bakkan bi ak xale bu jigéen bii rafet bi mu rafet, foofu mënatul noyyi. te lu ko ci gën a jaaxal, xale bu jigéen bi dafa solo comme rakkam ak rakku Ousseynou bi nekk seen dëkk nu ñu doon solo. ci la tourné fas bi mu daldi teguwaat ci yoon bi Assane eggee nag mu fekk Ousseynou taxaw ci buntu kër gi. kooku daldi koy ne Assane lu xew, danga teel a ñëwaat. Assane boobu faalewu ko. ci la yóbbee fas bi ci gétt yi mu daldi jubali ci néeg yi daldi tëddi. ci la ko Ousseynou bi ko dalal daldi ñëwee ci moom daldi koy laaj lu xew. ci la ko waxee xale bu jigéen bu mu gis. Ousseynou daldi muuñaat ne ko yow dafa mel ni que danga bëgg xale bu jigéen bi. xamal ne que soo ko bëggee suba ma may la ko, waaye dara rekk nga mën a def, su ma la ko mayee dootoo desati ci dëkk bi. Assane ne ko man xale bu jigéen bi ak rafet bu mu rafet, sama seex bi ma bàyyi sama dëkk te muy Ousseynou moom rekk laa ko yéene. li nga ma wax kay loolu laay def. soo ma joxee xale bu jigéen bi dama koy jël yóbbu ko suñu dëkk may ko sama seex. ci noonu guddi boobu yépp Assane nelawul, mu ngi xalaat nan la bëccëg di jotee ba mu mën a gis xale bu jigéen bi mën ko yóbbu suñu dëkk. ndaxte Ousseynou bi ko dalal daf ko newoon ni ñu bàyyi ba suba. fajar bi mu jotee mu dégg bruit yu bari ci kër gi, mu daldi jóg gis ay fas yu bari, ay jaam yéeg ci fas yi ak i soldat. ku ci ne ñu ngi la sëfal or ak jamaa ba mu fees, waaye am benn fas bu nekk ci kanam bu ñu décoré bu rafet. benn xale bu jigéen toog ci muuru kanam bi yépp. Assane ci la dawee bu daldi génn ci biti, mu fekk fa Ousseynou bi ko dalal. kooku ne ko li ma la waxoon defal naa la ko, waaye xamal ne léegi mënatoo des ci dëkk bi. Assane ci saasi dal sa changé wu ko, ci la waree ci fasam mu daldi ànd ak ay nitam ak jigéen bi jubali seen dëkk. noonu lañu nekkee di dem ba muy mot 3 semaine ci lañu eggee seen dëkk. bi ñu eggee waa dëkk bi bi ñu gisee Assane mu ñibbisi ak alal bi indi ak xale bu jigéen bu rafet bi mu àndal ak jaam yi ak liggéeykat yi, ñépp daldi waaru. waaye tamit ndeke bi mu demee, kii di seexam di Ousseynou dafa daanu woon daldi xam nekk koma. kooku bi mu déggee ñuy wax Assane ci la yeewuwe. ci noonu nag la Assane ñëwee ci Ousseynou mu daldi koy ne indil naa la jabar, te kii xam naa ne doo ko bañ pour baalu la li ma la def. ci noonu nag la Assane daldi takkee rakku Ousseynou bi. Ousseynou daldi takk xale bu jigéen bi Assane indi ci dëkk bi. ñu def xew bu mag, dëkk bi daldi neexaat dellu nu mu meloon, ñu nekk ci seen bànneex. waaye am na lu des lu ma leen war a wax
mooy que Assane li mu doon ree ak li mu doon jooy ba tey xamaguñ ko. Assane nag bi mu eggee seen dëkk bu mu indi xale bu jigéen bu rafet bii bu mu may ko seexam bii di Ousseynou ba ñoom ñaar ñu daldi takkandoo ay jabar. ñu daldi def xew bu mag ñu toog luy mot weer di def xew. seen dëkk bi daldi neexaat dëkk bi yépp kontaan ñoom ñaar nag ñu dellu mel comme nu ñu meloon guddi ba guddi lañuy tàkkaloo. ci la ku ci ne ci ñoom waatal keneen ki ne bu sooba yàlla duma la musa baay te duma la musati defat lu la metti. ci noonu nag bi weer bi jàlle Ousseynou bu baax bi ko dalaloon ci dëkkam benn bés mu daldi woo benn jaamam mu daldi koy yónni ca kër buur. jaam bi nag bi mu eggee ba wax buur li ko Ousseynou yónni ci la ko buur bi laajee nu Ousseynou def. ci la ko jaam bi tontoo ne ko man kay nit bu baaxee ni Ousseynou musuma ko gis. buur bi ne ko lu tax nga wax ak loolu lan la Ousseynou defaat. mu ne dafa baax ba nga xam ne dafa jël ki nga xam ne moo waroon nekk jabaram mu daldi koy may nit ki nga xam ne xamul sa fu mu jóge. bi mu waxee loolu nag réaction buur bi daldi koy bett loolu. buur bi ne ko looy wax ni. ci la jaam bi nettalee li Ousseynou def ak xale bu jigéen bu mu jël jox ko Assane. buur bi nag bi mu déggee loolu ci la yuuxu daldi daanu. jaam bi daldi tiit ñi doon liggéey ci palais bi yépp daldi ñëw. ci la féticheur bi tamit dawee daldi ñëw. ñu daldi laajte lu xew. jaam bi wax leen que man de lii laa wax buur waaye bi ma ko waxee ci la yuuxu mu daldi daanu. bi mu waxee loolu nag féticheur bi daldi xool buur mu gis ko mu ngi tëdd daldi xëm. moom it foofu ak tiitaange ak mer ak betteel bi mu am ci la soppalikoo mu daldi jëlaat jëmmam féticheur bi. te jëmmam boobu bu ko jëlee xolam féticheur bi mooy daldi ñëwaat. ci la gaawantoo mu daldi dem dugg ci néegam mu xool bërëb bi nga xam ne mooy bërëb bu gën a bon ci àdduna bi. ci la génne mu wooluy mo téeméeri soldaat mu ne dem leen léegi kër Ousseynou ngeen indil ma ko fi. ci la soldaat yi daldi demee kër Ousseynou ñu daldi koy indi. bi ñu undee Ousseynou féticheur bi daldi koy ne xamal ni tey niki bés tey sa jàmm jeex na ci àdduna bi. dama lay yóbbu benn prison bi nga xam ne balaa nga fay egg dina mot une semaine ci àll bi ngay jaar suuf rekk ak naaj moo fa nekk. doo lekk doo naan te prison boobu moom mooy prison bu gën a bon ci àdduna bi. balaa Ousseynou di ko tontu ci la waxee soldaat yi takk leen ko ci benn fas bi di ko diri. dama bëgg ngeen yóbbu ko waaye bëgguma ngeen teg ko ci fas bi na ko diri ba ngeen di egg fi ngeen jëm. ci la soldaat yi daldi waree seeni fas ñu jël Ousseynou daldi ko takk ci benn fas di ko diri. ñuy dem fas bi di daw di diri Ousseynou. xeer yi di ko jam xottu butel yi yoon bi muy dem tànkam yi di nàcc. bi ñu demee ba egg ci àll bi mu nekk àll bu tàng jër bi nga xam ne ay xeer kese ñoo fa nekk. ba ñu romb benn xeer bu rëy fas bi nu mu doon dawee ak daw bu foor ci la genn wàlla tànku Ousseynou daldi dagge. daret bi di sotteeku Ousseynou di yuuxu tànkam yaa ngi nàcc yéreem yi dagg na. sonn na xiif na mar na mu ngeeg metit muy woo soldaat yi mu leen di ne dimbale leen ma sama tànk bi dagg na. sama genn wàlla tànk des na ci yoon bi waaye ñooñu faale wuñ ko. noonu lañu nekk di ko dire
di ko diri moom nag ak métit bi mu nekkaloon ak dareetam bi nu mu doon sotteekoo ci la xëme ba yàlla def semaine bi daal di jàll ci biir semaine boobu nag yàlla def moom ni mu xëmee woon mu tawte naaj dal leen fa lu ne dal ko fa lu metti ndem am na sa ay mala yi nga xam ne dañ doon màtt yaramam bi ci yoon bi te yëgu ko moom dafa jékki-jékki rekk mu daldi yeewu mu gis ka yaramam bi mu ngi neewi yéreem yaa ngi kole ci yaramam bi ndax deret bi dafa tuuru ba kole yéreem ci yaramam bi yaramam baa ngi daggatoo mu ngi amee metit fu ne bu laalee yaram bi day mel ni que da nga jël paaka jam la ko Ousseynou daldi xool mu gis mu ngi nekk ci benn néeg bu ndaw néeg boobu moom tàllal tànkam sa mënu ko def mu xool mu gis ne que fenêtre am fa benn bën bu ndaw moo fa am boobu moo koy wan ne que bëccëg la ci la jékki-jékkee dégg baat bu wax ak moom yeewu nga bi baat bi waxee loolu Ousseynou daldi ne yeewu naa dama mar ci la déggee buntu buy ubbeeku mu defe ne woon buntam la mu gis ko buntam bi ubbeeku muy déglu buntu di ubbeeku ba mu nekk juróom-ñaari yoon ndekete moom cellule bi mu nekk juróom-ñaari buntu ñoo koy tëj ci la benn soldat bu tiitlu daldi ñëwee ci kanamam yore ab bool bu ndaw lu mel ni mbaxalu ñànkatang nekk ci kooku daldi koy tegal ci kanamam ne ko xamal lii boo ko lekkee 3 fan doo lekkat mu ne ko lii liitaru ndox la liitaru ndox bi xamal ne 3 fan nga koy naan soo ko naanee yépp tey bu suba gannaaw suba doo am loo naan xamal ne buntu bi 3 yoon laa koy ubbi ci bés bi waaye su ma ko ubbee du pour lekk du pour naan dangay saw boo sawee ba pare dañu lay dóor te xamal ne fiil yiñ lay dóor ci sa biir yaram lay nekk ndax dañoo mel ni ñoo gën a ñaw paaka bi mu waxee loolu Ousseynou foofu ak metit bi mu nekkeel munu ko sa tontu mu ngi onk bi nit kooku waxee loolu daldi tëjaat buntu bi tëjaat caabi ba muy nekk juróom-ñaari yoon daldi dem yoonam Ousseynou nag foofu ak xiif bi mu xiif mu gaawantu jëm ca bool ba mu daldi lekk moom nag ni mu doon lekkee mu jékki-jékki toxoñu bëtam bi mu paree loxoom yi am ñam mu daldi xool ndox mi mu ne ndox mi duma ko raxasee sama loxo yi ndax kat su ma ko raxasee kii nee na ma 1 litre rek laa am pour 3 fan xanaa ma gën a maraat sama loxo yi mu daldi maraat loxoom yi foofu mu bëgg a toog mënul toog ndax yaram bi yépp a ngi tëccu yaram bi yépp a ngi neewi yaram bi yépp a ngi dagg mënul toog mu xool tànkam bi ndekete genn wàlla tànkam bi daldi na dagg ci yoon bi dem foofu Ousseynou jaaxle na xamatul nu muy def mu ngeek metit fi muy waxee noonu moom ak coono bi mu nekkee woon ni mu taxawee noonu wéeru ci miir bi ndekete commencé na nelaw waaye dafa jékki-jékki rekk ci suufu bëtam bi dara lu mel ni xal daldi ko fay jam rekk mu yuux ndekete moom nu mu toxoñoo woon loxoom bi ñam dafa desoon ci wetu bët bi ndekete prison bi ay jinax ñoo fa nekk ba mu fees jinax bi ci wetu bëtam bi la ñëwoon di lekk ñam bi ba lekkaalee yaram bi nekk ci bëtam bi Ousseynou xool gis wetu bëtam bi di nàcci Ousseynou nag bu mu gisee dara boobu nu mu doon sotteekoo foofu mu tiit metit bi bari na ci moom mu daldi yuuxu ba prison bi yépp riir
ci la déggaatee soldaat boobu daal di koy ne bés bu ma déggatee sa baat xamal ne que bii yoon ab dee moo ciy tegu. Ousseynou bëgg na muñ mu nekk di onk mu ngeeg metit xamatul nu muy def balaa muy pare mu jékki-jékkaat beneen metit bu gën a metti jamaat ko ci tànkam bu dagg bi ndekete beneen jinax moo nekkaat di màttaat tànkam bi nga xam ne moo dagg. Ousseynou foofu mënatul muñ mu daal di yuuxuwaat ba prison bi yëpp riir ci la déggee buntu yi di ubbeeku ba buntu bu mujj bi daal di ubbeeku. bi buntu boobu ubbeekoo moom lu mu gis rekk benn xiir bu mag lañu jël dóor ko kooku bi mu ko dóoree dafay mel ni ku baxal liitaru ndox daal di ko koy sotti ndax metit bi xiir bi metti yaramam bi yépp di nàcc. Ousseynou foofu metit bi metti na ba nga xam ne mënatu ko muñ ci la daan waatee mu daal di xam. bi mu xammalikoo mu daal di gis que mu ngi nekk ci beneen cellule waaye foofu mu xool ne que mën na tàllal tànkam waaye mu xool ci ndeyjooram mu daal di gis benn nit tëdd fa. Ousseynou daal di nee ci xelam fii de dafa mel ni moo tane fi ma nekkoon fii mën naa tàllal samay tànk te maa ngi nekk ak ab nit. fi muy xalaatee loolu ci la déggaatee baat bi daal di koy ne yeewu nga xamal ne nit kooku nekk sa wet rey na 100 nit tey ci suba la mujj rey kenn. bépp prisonnier buñ ko booleel su yeewoo 5 secondes lay def mu rey ko. yow xamal ne tey mooy sa bés bu mujj su fekkee am na looy ñaan ko balaa ngay dee. baat bi daal di reetaan dem yoonam. Ousseynou foofu tiit na mu ngi onk mu ngi lox fitam bi di tëb ba mu saw ci tubayam. Ousseynou xamatul nu muy def mu bëgg toog tànkam bi mu ngi dagg di sotteeku dareet beneen tànkam baa ngi metti yaramam bi yépp ngi metti. waaye fu muy dugg toogee mu jékki-jékki dégg ndox muy sotteeku mu xool mu gis ka fi ñu nekk mu ngi senn ndek dafa nekk di taw. ci noonu ndox mi di sotteeku ci Ousseynou moom nag ak dagg-dagg yi mu nekkal dafa mel ni ak alcool la ñuy jël di ko sotti ci góomam yi. Ousseynou bëgg na yuuxu waaye foofu mu fàttali ko li ko soldaat bi wax kooku tëdd foofu saa yu yeewoo xamal ne ka dalay rey. Ousseynou tiit gën a tiit nekk di lox waaye ci noonu mu xool ci beneen boor bi nit ki tëdd mu gis ka ndox mi mu ngi bëgg senn di jëm ci nit kooku te kooku mu ngi tëdd. Ousseynou daldi raam jëm ca nit ka jël ñaari loxoom yi dékk ko ci ndox moomu nekk di tuur ndox mi. ci la Ousseynou summee yéreem bu mu soloon mu daldi koy dagg ci digg bi daldi koy muur nit kooku pour que ndox mi bañ a dal ci kawam. mu daldi xool ci wetu nit kooku tamit mu gis benn bën mu ngi am foofu ndox baa ngi jaar foofu te ndox mi mu nga bëgg egg ci nit kooku mu jël genn wàll yéreem bi desoon mu daldi koy kalee ndox mi. Ousseynou fu muy kalee ndox mi noonu mu jékki-jékki dégg luy riir mu mel ni am na lu koy raay ci tànkam yi mu daldi gees mu gis luy mot fukki jinax yu dijji di dugg ci néeg bi. Ousseynou daldi leen fittax bi muy fittax jinax yi mu xool ndekete jinax yi ci nit kooku tëdd lañu jëm. kooku ndekete loxoom yi nu mu lekkee woon ñam dëkk ci des benn jinax bi jëm ca nit ka fu muy bëgg xàmpee nit ka Ousseynou daldi xëcc jinax bi daldi xàmp benn baaraamu Ousseynou.
baaraam bi ci saasi mu daldi dagg dareetu Ousseynou bi di sotteeku foofu mu ngeeg mettit waaye ñemewul yuuxu ndax nit kooku tëdd xam na luñ ko ci wax mu ngi lox waaye tamit balaa muy pare di xool baaraamam boobu mu gis beneen jinax jëmaat ci nit kooku di bëgg a demaat ci loxoy kooku di ko bëgg a màtt Ousseynou daldi jëlaat loxoom tegaat ko foofu jinax bi màttaat beneen baaraam ci noonu tamit mu seenaat beneen jinax jëmaat ca kaw nit ka ci wetu bët kooku Ousseynou daldi jëlaat loxoom xalee ko jinax boobu màttaat beneen baaraam ba ñetti baaraamam yépp nekk di nàcc balaa Ousseynou di pare mu gisaat ci beneen loxo bi nekk ci nit ki yeneen ñaari jinax ñu ngi jëm foofu mu jëlaat loxoom xalee ko foofu jinax yi daldi màttaat loxoom yi ñaari baaraamu beneen loxoom bi di nàcc Ousseynou nekk ak noonu ak jinax yi ak nit kooku ba ñu màtt baaraamam yépp ñaari loxoom yépp di sotteeku dareet fu mu toll noonu loxoom yi mënatu leen sa tàllal ci la séenee benn jinax bu mag a mag jëm ca wetu gémminu nit kooku tëdd Ousseynou daldi jël tànkam bi des ndax beneen tànkam baa ngi dagg mu kalee ko jinax boobu matt tànkam bi ci la Ousseynou nag yuuxoo ndax foofu metit bi bari na ci la nit kooku daldi tëbee yeew foofu moom Ousseynou mënatul sa nooyi fitam bi rekk moo doon tëb kooku daldi koy ne noo tudd Ousseynou daldi koy ne man Ousseynou laa tudd kooku daldi ree Ousseynou daldi jaaxle mu ne ko man bi ma juddoo ba tey kenn musuma toppatoo yow yaay nit bu ma musa toppatoo bi ma juddoo ba tey ndax kat bi nga duggee ci néeg bi man dama rey tey ci suba ab benn xale dañ ma dóor ba sama yaram bi yépp di metti dama tayaloon waaye nelaw ma woon li nga doon def yépp maa ngi la doon xool gis naa ni nga daggee sa yére nga jël teg ko sama kaw ndax bañ ndox mi tooyal gis naa ni nga jëlaatee sa yére nga def ko ci bën bi ndax ndox mi bañ ma dal gis naa ni nga nekkee di xeex ak jinax yi ba ñu lekk sa ñaari loxo yi ba mu jëntal bi sa benn tànk bi la teet nga jël teg ko sama kaw mu ne ko waaye yow xanaa xamoo ne que man maay nit ku gën a bon bu nekk ci àdduna bi bépp prisonnier buñ ma boole woon juróomi seconde lay def ak man ma rey ko waaye yow balaa ma lay rey dama lay nettali lii ba pare ma doog la rey ci la prisonnier bi daldi nettali Ousseynou li mu ne ko moom bi muy am 2 weer ci la papaam daldi gaañu waaye balaa loolu papaam dafa nekkoon nit ku baax nit ku bari alal bu doon dimbali ay nit papaam alal bi mu amoon këram luy mot 10 mbana lañ doon togg mbana yooyu da ko doon yóbbul ci nit ñu amul lu ñu lekk ci gan yi doon ñëw yi ci ñin ñu feebar ñi papaam ci dimbali ay nit rek la doon def ba nga xam ne dëkk yépp képp ku ci amoon problème képp ku ci doomam feebaroon képp ku ci soxla woon dara wala képp kuy gan dañ doon ne na dal seen kër yaayam tamit nekk ku baax di dimbale papaam ci li muy def nee na benn bés moom bi muy judd ba muy am 2 weer ci diggu guddi ay 3 heures du matin am ku fëgg ci buntu néegu papaam ak yaayam papaam daldi génn nee na mu gis muy seen benn dëkkandoo mu nekk di jooy yu metti papa ji daldi ko laaj lu xew mu ne ko doomam dafa feebar te doomam bi buñ koy faj ci benn dëkk la dëkk boobu nag buñ fay dem lu mu bon dina nekk ay 7 waxtu te doomam bi su ko fajul luy mot fan dina gaañu
te moom jëkkëram dafa gaañu doomam bii rek la dese te amul lu mu yóbbee doomam amul lu mu ko fajee dafa bëgg ku ko dimbali. nee na papa ji ci la ko waxee léegi xaaral ma dem jëli sama fas. papa ji daal di jël or war si fasam jël dëkkandoowam bi ak doomam bi teg leen ci fas bi daal di leen yóbbu ci dëkk boobu ci digg guddi bi. nee na ñuy daw luy mot ay juróom benn waxtu ci lañu eggee ci dëkk boobu. papa ji bi mu demee mu laaj ñooñu lan lañu war a fajee xale bi ñooñu wax ko mu daal di leen jox or bi mu yore woon. ñooñu ne ko xale bi dina fa nekk semaine pour ñu mun ko faj. papa ji nag bàyyi fa dëkkandoo bi ak doom bi mu daal di waraat ci fasam mu daal di teguwaat ci yoon bi. nee na ni mu tegoo ci yoon bi nag di daw moom guddi bi yépp nelawul ak coono bi mu nekkaloon ndekete fas bi nu mu doon dawee ci digg àll bi moom nelaw na mu daal di daanu. bi mu daanoo boppam daal di dal ci benn xeer papa ji daal di fa jaaree daal di dee. bi papa ji gaañoo nag ñu daal di benn nit daal di koy gis daal di ñëw seen kër daal di yuuxu ne diw deena nee na yaay ji moom nu mu juddoo 2 weer rek la am ak nu mu nekkee wasin bu bees ak bett bi ko affaire bi bett ak ni mu bëggee woon papa ji nee na meretam daal di yéeg yaay ji jaaree fa daal di dof. bi yaay ji dofee mujjantal bi yaay ji ci mbedd yi la doon dem di fanaan. moom nag noonu la màggee ak yaay ji. waaye bi yaay ji dofee nee na moom ba muy am at fu muy commencé xàmme fu yaay ji romb xale yi dañuy nekk di ko dóor nit ñi di ko toroxal di ko def lu metti. noonu la màggee ak yaay ji nekk di fanaan ci mbedd yi di am lu ko metti ba muy am 7 at. bi mu amee 7 at nag benn bés nee na mook yaay ji nuñ doon àndee yaay ji puisque du nit warul mu romb benn pâtisserie kooku di jaay ay gâteau yu neex yaay ji daal di dugg foofu jël benn gâteau. nee na pâtisserie boobu bi mu gisee yaay ji ñëw jël benn gâteau mu jël benn bant bu mu yore woon mu dóor ko yaay ji ci bopp yaay ji daal di daanu foofu daal di dee. moom fekk mu ngi taxaw di xool kooku. nee na paa bi daal di ñëw ne borom pâtisserie bi yow kii de fayoo ko lu mu def ndax kat kii li ko dal nii yéena ko teg jëkkëram li ko dal nii budul woon yéena ko yee 3 heures du matin pour mu dimbale leen du ko musa dal. ñii lu baax lañ leen lebal yéen ngeen fay leen lu bon. te dëpp boobu wax naa waa dëkk bi yépp nañu dimbale ndaw si waaye kenn nanguwuma ci dimbale. xale bu góor bi nee na paa bi lu mu wax li moom mu jaaxal ko ci la demee mu daal di laaj paa bi kooku lu muy wax loolu nu mu demee. ci la ko nettalee papa ji lu mu defoon ba mu jaaree fa gaañu ci la yaay ji tamit jaaree ba bopp bi dem. nee na moom mu xool mu gis yaay ji nu mu tëddee ak paa bi lu mu ko nettali ak waajuram yi lu baax liñ doon def. nee na foofu mu mer bi nga xam ne que mer boobu mënul nettali mer bi fu mu mën a yem. mu ne su sooba yàlla man ñii lu ñu def sama waajur ñii nga xam ne dañ leen lebaloon lu baax ñu fay leen lu bon man it dinaa leen def lu bon ba àdduna bi yépp yëg ko. nee na ci bés boobu la tàmbalee di nekk di rey ay nit ak di def lu bon. ci la ko neewoo gis nga tey ci suba lan moo ma indi fii dama doon romb ci dëkk bi ma jékki-jékki dégg benn xale buy xàkkataay ab liir bu am at ma gëstu sama kaw ci benn terrasse ma seen benn papa ak yaay ñu téye seen doom di xàkkataay ak moom. ci laa jaaree ci kaw yéeg ci ginnaaw ma nangu doom bi ci yaay bi ma sànni xale bi ci suuf. xale bi bopp bi daal di daanu ci benn trottoir xale bi daal di dee. nee na loolu moo ma indiwaat ci prison bi fii tey
xale boobu mooy sama téeméeru nit bi ma rey. bi mu waxee loolu ba pare nag Ousseynou nekk di lox ci nag la ko newee waaye yow danga ma jaaxal ndax man bi ma juddoo ba tey kenn musuma toppatoo dama judd di fanaan ci mbedd yi dama judd ñu may toroxal di toroxal samay waajur benn nit musuma bëgg. bi prisonnier bi nettalee Ousseynou lii nag après mu laaj ko yow lu la fi indi ci la ko Ousseynou waxee di ko fa indi bi mu ko waxee mu xool mu ne bon yow yaay nit ku gën a baax ci àdduna bi man maay nit ku gën a bon ci àdduna bi ñun ñaar ñoo bokk fu ñu nekk fu mu toll nii dama la bëggoon rey waaye duma la rey ndax kat man sama papa lu baax la doon def ba lu bon fekk ko fa duma bàyyi yow tamit ngay def lu baax lu bon du la ci fekk ndax man mii lu bon li may def nii yépp ndax fi sama papa jaar ak samay waajur fi ñu jaar dama lay dimbalee ma génnee la fi ci noonu nag la nit ki tàmbalee di gas prison bi muy gas di gas ci saa si benn bën bu mag daal di nekk foofu mu ne Ousseynou xaaral man ma génn après dinaa la tàllal loxo nga génn ci la génnee ci bën bi mu daal di tàllal loxo Ousseynou mu xëcc Ousseynou daal di génn mu daal di teg Ousseynou ci kawam fi ñu génn fi nag ab ndox moo fa nekk kooku nekk teg Ousseynou ci kawam di feey foofu Ousseynou mënoon feey ndax ka benn tànk la dese te loxoomam yépp ñu ngi dagg mu nekk di feey luy nekk ay juróom-ñetti waxtu ba mu jéggi dex bi mu jéggee dex bi mu daal di teg Ousseynou ci kawam mu nekk di daw suba ba guddi jot ba ñu egg ci benn dëkk bi ñu eggee ci benn dëkk nag ci la wàccee Ousseynou mu ne ko Ousseynou yow mën nga dem nga dugg ci dëkk bi man nit ñi ñoom ñëpp léegi xàmme nañ ma dëkk yi yëpp a ma xam man sama place ca prison ba la man maa ngi dellu prison ba parce que xam naa ne nit ku bon laa bu ma fii gis nit ma koy rey te bëggatuma rey beneen nit ndax kat xam naa ne ñu baax am na yow nit ku baax nga. Ousseynou ne ko déedéet bul dem xam naa ne ku baax nga def nga lu bon waaye ñàkk xam rek moo tax fi Ousseynou di waxee loolu nit ki ci la nekkee di daw Ousseynou foofu amul tànk mënu ko topp Ousseynou foofu la xoolee ci kanamam mu daal di gis dëkk ba mu nekk di raam ba mu egg ci dëkk ba bi mu eggee kër bi mu njëkk a gis mu daal di gis buntu bi daal di ubbeeku mu daal di fay dugg waaye bi mu duggee ndekete kër googu dafa am benn xaj boobu ci la dawee jëm ca Ousseynou daal di mattaat beneen tànkam bi mu dese woon ba tànkam boobu tamit daal di dagg Ousseynou daal di yuuxu ci la benn màgget génnee ci benn néeg jëm ci moom gis ka dareet gi mu ngi sotteeku mu daal di xëcc Ousseynou dugal ko ci biir mu ne ko yow yaay kan Ousseynou daal di ko wax moom mooy kan paa boobu nag bi mu ko fajee ba pare mu ne ko dëkk bi mënoo fi nekk ndax nit ñi fi nekk baaxuñu te bu ñu xamee ne que yow ci prison bi nga jóge woon dañuy wax ne que nga delluwaat lu gën bu subaa ma boole lak sama doom bu góor mu daal di lay yóbbu seen dëkk ci la ko Ousseynou ne wee man de dëkk ñoom Assane laa bëgg a dem paa bi laaj ko dëkk boobu ban dëkk la Ousseynou wax ko tur bi mu ne ko foofu pour dem fa lu mu tuuti dina jël 3 semaines waaye dinaa wax sama doom bu góor bu subaa mu yóbbu la Ousseynou nag ndeysaan guddi boobu métit bi mu nekkee woon 2 tànkam yépp dagg na loxo mi dagg na waaye bu mu xalaatee que mën na dem ci dëkk xaritam bii di Assane mu daal di kontaan yàkkamti bërsët jot
bi bërsët jotee ci la ko paa bi booleeg doomam bu góor kooku war ci fasam teg ko ci kanamam ñu daldi tegu ci yoon. ñu daw luy mot 3 semaine ci la ñu daldi egg. bi ñu eggee nag ba seen dëkk bi ci la ko xale bu góor bi newee man fii laa lay wàcce ndax kat sama papa ab màgget la bàyyi naa ko luy mot 3 semaine ci kër ga te léegi wóorul ma koy bàyyi moom kese ndax kat man maa koy jàppale buy lekk buy naan ak lu bari lu muy def te moom kese la dama lay wàccee fii xam naa xale yi fii la ñuy nekk di foo te waa dëkk bi tamit dañuy doxantu bu ñu la gisee dinañ la yóbbu ci dëkk bi. kooku ci la wàccee Ousseynou foofu daldi waraat ci fasam daldi dellu seen dëkk. Ousseynou nag bi mu wàccee foofu amatul tànk mënatul raam léegi ci biiram bi lay raame biir bi lay teg ci suuf si di bërëngu pour mu mën a déplacer wu. ci la nekkee di bërëngu ak biir bi di bërëngu ba mu seen ay xale di foo mu gaawantu jëm ci xale yi bi mu demee ba egg xale yi biñ ko séenee ñu nekk di reetaan ñu ne xool leen kii nu mu mel xool leen nit kii nu mu ñaawe xool leen màgget bi. Ousseynou nag moom ak métit bu mu mujjee nekk fan yi jàll dafa dem ba mel ni màgget bu am 90 ans mu jeex ba nga xam ne ay yax rek ngay gis yaram bi yépp daggatoo amatul ay tànk loxoom yi ñu ngi dagg yaram bi mu ngi jeex mu nekkaat beneen nit foofu kenn mënatu ko xàmme. xale yi nekk di ko reetaan ci la benn xale jëmee ci moom daldi jël xeer daldi ko koy sànni ci bopp yeneen xale yi nekk di ko reetaan. Ousseynou foofu jaaxle na mu ne woo xale yi mu leen di ne man la Ousseynou xaritu seen buur Assane man la Ousseynou waaye xale yi faale wuñ ko. ci noonu nag la Ousseynou xool ci kanamam mu daldi gis benn xale kese toog ci booram nekkul di foow ak yeneen xale yi. Ousseynou di bërëngu ba jëm ci xale boobu waaye bu mu demee ba jege xale boobu moom it mu daldi tiit. xale boobu nekk xale bu ñaaw bëtam yi mu ngi am benn bët bu ndaw ak benn bu mag bopp bi mu ngi déformé wu moom it amul ay tànk ndekete xale boobu ab handicapé la moo tax xale dëkk bi ñoom duñu foow ak moom booram rek lay toog. Ousseynou ñëw nuyu xale boobu ne ko man de ab gan laa fi. xale bi daal di koy ne soo nangoo nekk sama xarit man de dinaa la dalal ndax man awma benn xarit. Ousseynou ne ko man kay dinaa nekk sa xarit. ci la xale bi yuuxoo yaayam daal di ñëw laaj ko lu xew mu ne ko yaay am naa xarit. ci la yaay ji ñëw nuyanteeg Ousseynou daal di ko yóbbu seen kër. biñ ko yóbbee seen kër ñu daal di koy jox mu lekk mu naan ñu sangu ko toppatoo ko. ci la yaayu xale bi nag ñëwee ne ko man de soo fi nekkee dina nekk lu ma neex ndax sama doom bi bu mu juddoo ba tey xale yi dañoo ne dañ ko ragal ki amul kenn ku muy foowal du dem école du dem fenn moom rek mooy toog ci booram. yow xam naa ne gan nga fi waaye su la neexee mën nga des ci sama kër nga nekk ak sama doom di ko wéttali. ci la ko Ousseynou newee man la Ousseynou bi dimbale woon seen buur. bi mu waxee loolu yaay ji tiit ne ko déedéet Ousseynou boobu wax nañ ma ne mu mel nee nañu kooku moo dàq jigéen kooku ku rafet la waaye yow màgget nga. ci la ko Ousseynou waxee li mujj xew ci ginnaaw. yaay ji daal di jooy ne ko bu sooba yàlla man bu subaa dinaa la yóbbu ca pale ba. Ousseynou nag guddi boobu yépp nelawul mu ngi yàkkamti gis kii di xaritam bii di Assane bërsëg jot ba mu dem ca xaritam ba. bi bërsëg jotee nag kooku daal di téye ci loxo Ousseynou nekk di ko diri
mu ànd ak doomam bi ba ñu egg ca pale ba. Ci buntu pale ba nag luy mot téeméeri soldaat ñu ngi fa taxaw. Ñooñu noo leen loo leen fii def. Yaayu xale boobu ne leen kii de mooy Ousseynou bi dimbale woon suñu buur bii di Assane. Moom moo fi ñëw tey di ko seet si la soldaat yi nekk di reetaan. ñu ne ko yow danga am sa doom bi nga xam ne kenn bugg ko nga daal di jël sa nit ki nga xam ne kenn xamul fu mu jóge ci àdduna bi mu ngi ñaaw ba kenn xamul ñaawaayam fu mu toll ngay ne que kooku moom mooy Ousseynou bi nga xam ne moom moo gën a rafet gën a baax ci àdduna bi yow dag ñu yàpp. ci la benn soldat daal di jëlee benn armam bi mu yore woon muy benn fit mu daal di koy dóor ndaw soosu. Bi mu koy dóor ndaw soosu nag ndeysaan Ousseynou ak baax bi mu baax ci la daal di tëbee jëm ca ndaw soosu daal di koy protéger fitt boobu daal di jaar ci wetu bët Ousseynou nag métit boobu nu mu mettee mu daal di yuuxu boobu fu mu mënta tollu mu daal di koy dégg. Assane nag fu mu toogee ci seesam di waxtaan ak Ousseynou bi mu déggee yuuxu boobu moom it ci la yuuxu mu daal di daan. Ousseynou xaritam daal di yuuxu woo soldaat yi mu ne leen yóbbu leen ko hôpital Assane daanu na. fi mu newee yóbbu leen ko hôpital prisonnier tamit ñu nekkoon ci biti ñoom dégg nañu yóbbu leen ko hôpital xamul nañu ndeke Assane dafa daanu moom it ci biir ñu daal di jël nit kooku ñu defe ne que kooku la ñuy ne nañu yóbbu hôpital ñoom ñu daal di koy jël yóbbu ko ci biir. ci noonu la ñu jëlee Assane ñu daal di koy yóbbu ci biir hôpital bi ñu jëlaat Ousseynou bi nga xam ne moom moo doon xaritam ñu yóbbu ko ci hôpital bi. Assane bi mu yeewoo mu daal di xool gis nit kii tëdd ci wetam mu nekk di jooy. ñu ne ko Assane lu xew. Assane lu xew foofu Ousseynou moom bu baax mu ngi tëdd xëm ñu ngi koy faj xamuñu moom mooy kan. ci la leen Assane newee kii mooy Ousseynou bu baax. Ousseynou doomu buur bi ne ko looy wax nii. Ousseynou tey melul nii kii ab màgget la. bi ma déggee yuuxu yooyu ci laa fàttalikoo li ma liiroon ca livre ba. Ousseynou ko ne ko lan ban livre. mu ne ko livre bi ñu nekkee woon ci bibliothèque bi man bi ma liiree livre bi ba pare dama fàtte woon lépp waaye bi ma déggee nit ki yuuxu ci laa fàttaliku li amoon ca livre ba. livre boobu li ma doon gis mooy que yow mi nekk sama seex nga daldi dem ci dëkk boobu nit ki toppatoo la defal la lu ne lépp bépp bànneex bi ma fa doon am yow ñu la koy defal. ma kontaan ci ba nekk di reetaan yi ma doon reetaan waaye yow bi nga ñibbee ma gis tamit que nit kooku la doon toppatoo ñu nekk di ko def lu metti ba mu dem ca prison bi ba jinax yi di ko màtt ba xale yi di ko dóor ba fitt bi di ko dal loolu moo taxoon may jooy ba foofu yépp tooy. nit kooku nekkoon foofu moo mujj nekkaat nit bi. ndeysaan ci la Assane fàttalikoo li mu liiroon ca livre ba. bi mu waxee loolu ba pare nag ci la Ousseynou bu baax daal di ximmalikoo daal di koy ne Assane sama xarit. Assane ak Ousseynou yépp daal di daw jëm ci kawam daal di koy teg seen dënn ñu daal di jooy. ci noonu nag la Ousseynou ak Assane newee nañu ko yóbbu ci hôpital bu gën a mag ci dëkk yi ñu faj ko ci faj bu gën a baax ñu delloo ko ay cëram yépp. ci noonu luy mot 3 weer ñu nekk di faj kii di Ousseynou bu baax ñu defaraatal ko cëram yépp yi mu yore woon ba mu mel nu mu melaat toon
bi mu génnee foofu Assane daal di koy ne man dama lay may jabar mooy sama rakk bi des fi ci la ñu jëlee rakkam bii ñu daal di koy may Ousseynou bu baax Ousseynou tamit daal di koy ne yow mbaax bi nga baax man buur dootuma ko nekkati ci dëkk bi su sooba yàlla yow yaa may wuutu yaay wuutu sama seex bi ñu jaal di jël seen nguuru dëkk bi teg ko ci loxo Ousseynou bu baax waaye ndeysaan Ousseynou bu baax bi mu kiwee mu ne leen man dama bëgg xam sama dëkk bi ma nekkoon fan la buur bi mujje ci lañu reetaan ñu ne buur boobu ngay wax bi nga demee moom dafa rëccu li fa xew bi mu xummalikoo ci la ñëwee fii suñu dëkk mu laajte ndax yaa ngi fi pour mu baalu la léegi mu ngi fii moom fii la dëkk léegi ak ñun mu ne leen ana féticheur bi ñu ne ko même féticheur bi nga demee ba prison bi moom it dafa rëccu li nga defoon mu dem ba foofu ñu ne ko yow réer nga moom da doon defe ne saka dañ la rey ba pare ci la leen Ousseynou bu baax wax waaye man li ma bëgg mooy prisonnier bi ma fekkoon ci kii bi dem leen ngeen indil ma ko fii ci la ñu demee indi ji prisonnier bi Ousseynou fekkoon ci prison bi mooy ki ko sobe ki mu ne leen nguur bi ngeen ma jox kii laa koy jox ndax kat moom papaam ak yaayam lu baax lañ doon def moo tax àdduna bi lu baax lañ ko war a fay man jël naa lépp tegaat ko ci loxo prisonnier boobu moo mujj nekkaat buuru dëkk bi moom it mu daal di jël xale bi nga xam ne moo dimbali Ousseynou mu ne ko moom it lu baax la def mook yaayam moom it mooy nekk sama premier ministre saa yu magee xale boobu xale yi nga xam ne dëkk bi yépp moom la ñu gënoon bañ moom la ñu gënoon tuutel moom lañ doon gën a sonal mu nekkaat xale bi nga xam ne xale yépp moom la ñu bëggaat nekk ni moom mujjantal bi xale yi dañ doon jël seen bët yi di jël bii taf ko beneen bi ñuy ko pour nuroog moom ci noonu nag la seen dëkk bi nekkaat dëkk bu gën a neex ci àdduna bi Ousseynou ak Assane ak seeni xarit ak seeni jabar dëkk fa ñu dund bu neex dund ba am ay sët caabi tàbbi na aljanna